أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falaa yu'di jaarah wa man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyukrim dayfah wa man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyaskut muttafaqun alayhi abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi koo xam ne nekk na di gëm ci yàlla wal yawmil aaxir ak bis mujj ba falaa yu'di bu mu lor jaarahu dëkkandoom wa man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir delloo xam ne ku nekk di gëm yàlla ak bis mujj ba fal yukrim dayfa na teral ganam wa man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir delloo xaat ne ku gëm yàlla gëm bis mujj ba fal yaqul xayran na wax aw yiw aw li yaskut wala mu not mbokk yi xadis la boo xam ne yéen daf cee wax ne koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis mujj ba bu lor sa dëkkandoo xam ne kon képp ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba bum lor dëkkandoom del waxaan ne ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba nay teral ganam del waxaan ne ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba nay wax yiw nga xam ne lu muy wax na doon yiw su demee bay wax te la muy wax mu gis ne yiw nekku ca loolee mu noppi ca yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal defal ni yi nga xam ne ñëw na ci xadis bi yëpp nu man koy taxee bu ci njëkk mooy nu bañ di lor sunu dëkkandoo benn yoon ba ca topp mooy ñuy teral gan ba ca topp rek mooy ñuy wax yiw lépp loo xam ne yiw la nu di ko wax lépp loo xam ne du aw yiw nu noppi ca yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh